bi toog ñëpp ni wér Cheikh Rafal toog ca kaw as biir watkat yi wat Cheikh Aliou Touré gàddu liir bi jox ko maam Cheikh Rafal xool ko kontaan ci moom ni ko tudde ko sa bopp tudde naa la ko maam Cheikh Rafal di xool liir ba mu yàgg mu wuri nopp nday joor bi ni ko Aliou kii tudd nañ ko bu yàgg de sëñ Bamba waxu la ci moom dara mu ni ko déedéet mu ni ko wal ndeyam mu wax soxna sa mu ni ko sëñ Bamba waxu la ci kii dara mu ni ko ah kay newoon na ma góor lay doon tudde naa ko sama bopp koo koy Sidi Ibrahima la ilaha illallah Cheikh Rafal Lampu Fall Babul Muridina Cheikh Ibrahima Fall Sidi Ibrahima Fall waaye gars yi Sowru Fall gars yi Amaru Fall Mame Saliou bismillah Cheikh Ibrahima kat ñemewul ñu koy tudd ana Sëñ Saliou ak soxna Kiné Diagne mu ngi leen di ziar bu baax Yacine Ba moom mosut a jaar ci sama tur sama nijaay rek lay wax mu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Tasineer Cheikh Serigne ba njëkk a gane jamono. Cheikh Hassane Fall maam Cheikh Fall ko tudd ba noppi daal ne doom muy tàbbi ci pays yàlla yi ba tàbbi àjjana di dox ba mu yàgg fekk Serif mu tëdd ci gàngu ndaay ñu yor jamono wurus. nee na mu nuyu ko jàll ma nuyu ko dab sëñ Bamba ni ko kii daa rafet nañ ko yóbbaale ci yónnent bi mu ni ma waru ko na nga ko jóge woon ma texaan ko bu dee bërit nga wan na ko lu dem maam Cheikh Rafal nee na ma jóge ko ma féeti ko na ma ko jóge woon sëñ Tuubaa texaan ko mu ni bërit ma wan na ko Assane Fall gi laa ci def waaye Serif ci laa ko fekk ñu toog jamono tuuti sëñ Aliou Fall Mbawar gane jamono mu tudd ko ba noppi ni ndax xam ngeen ku ma ko tuddee ñu ni ko noonu la koy laaj Cheikh Ibrahima Fall ni Seydina Ali karamallahu wajhahu laa ko tuddee daal di ndax xam ngeen lu tax ma tuddee ko ko ñu ni maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg nañ koo xam mu ni dañoo xare Badar fukk ak juróom-ñaar ci weeru koor ba xare bi jeex maam Cheikh Ibrahima Fall nee na ma taxaw di keru mel ni kuy noppalu Seydina Ali dañal aw fas romb ma ni ma hey ma xool ko mu ni ma yow kan nee na ma ak sama loxo mu gis ñu bind ci sama ron poqataal mu nday joor Abou Rijaalullahi mu ni ma yow Abou Rijaalullahi maa ngi fasanteeg yow kóllëre sëñ Madou waaye nun waxoon naa la ko fii daaw du nu ragal mooy yàpp gis ma mën a noyyi mën a taxaw sama làmmiñ mën a jóg may am lenn lu may dal ba may tere ñëw barke Xaadimu Rasuul damay ñëw ba nga xam ni ñëw na loolu moo sabab tànk yi waaye biir Ndakaaru sax nag génn fa waraguma ci jamono yi man waraguma circuler ci Ndakaaru nit ñi di ma gis man waxuma la may ñëw kees waaye wala fi nee na koo ni xaw ma nu ma koy def noonu la defa tax te man bu ma yàq bis man su ma signé contrat rek dinaa bëri salaamaaleykum. Fadal Mbacké mu def ci yow jërëjëf Serigne Saliou Samb léegi maa ngi jox ki nga xam ne ñëpp xam nañ ko à travers le monde mooy kan jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall kuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall kooku mooy kan a Pape Faye Serigne Pape Faye yow lay jox jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall 9h ba tey ñoo ngi lay annoncé waaye ginnaaw fi nga ñëwee danaa la dugal bu ñu noppee ma dugal sama baay sama xarit Alaaji Ndiaye Ndiaye la communicateur kon Pape yow lay amoo njaboot gi uuf njaboot gi jàppale njaboot gi sunu yaay ju baax gi ah agaratu la ma soog noo nga bëgg lool
ci délégation bi nga am daal ak njaboot gi nga am daal dégg nañu ci yow lool Adja Rama Sow sunu yaay ji Adja Rama Sow rek moo liggéey bi Serigne Mbirou Seye borom tawfeex di liggéey Adja Rama Sow mu baax bii moo liggéey coow li Adja Rama Sow dong rek man ta ñàkk de Adja Rama Sow jàmbaar ci lu yëngu lu la na ko yëngal ko ëpp doole Adja Rama Sow sunu yaay ju baax di yëngal lii lépp waaye nag maa ngi jëlaat sama kàddu maa ngi koy jox ki nga xam ne mooy Serigne Pape Faye jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag Saliou Samb jërëjëf mu xarit la sama mag la fi la tudd yàlla mag yàlla baaxu jël mag barke borom Tuubaa doori mag lamp inna la tayyum daare la ilaha illa Allah Guys, sing Saliou Mbacké kenn waaw la mu gënoon a bëgg mooy
Serigne Saliou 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 fa tabarakallahu kenn ñoru leen pour Serigne Touba sama kenn ñoru leen pour Serigne Saliou Mbacké yaakaare tey ak ëllëg nga am bis bu toll nii fa tabarakallah ahlu yëpp toog nii njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog te Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ni kafaani al baaxi al mamata sarmada wa bi baqa yusuf ahmada nga xam ne ñii rek lañ ñor fa tabarakallahu tey nga toog nii nag Balla Gaye 2 toog nii Guy gi toog nii njaboot bi yëpp wóor leen Serigne Touba nee na kenn deful kenn dara kenn deful yéen rek ginaar nag mënul dul dee la ngay déglu buur géwél dégg naa lool ci loola nga def sa diggante Balla ak Guy gi ci loola nga dugg lool dégg naa ci yow da ngay kenn ci man buur géwél
laa ilaaha illallaah laa ilaaha illallaah lu fi doonul moom amul lu doonul moom amul lu fi doonul moom amul yàlla mi ngi sunu borom Sëriñ Saliou waaye noonu ñaan képp ku wax Mbàkke bu déwénee yàlla na ñëwaat te booy ñëw na ngay daal di xéwal ana ñi bëgg Serigne Saliou ana ñi doyloo Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou lu doonul moom amul lu fi doonul moom amul yàlla mi di sunu borom Serigne Saliou ki tabax jumaa yi mooy fii yi gën a mag ki fesal jumaa yi mooy Baye Serigne Cheikh Saliou Baye Serigne Moussa Saliou Baye Serigne Talla Saliou Baye Serigne Basirou Saliou ki fesal jumaa yi mooy ak jàkka yi ay mele lu ko neex mu def ci Serigne Saliou Serigne Saliou cant gi moo koy yeesal